jërëjëf sant bu baax alhamdulilah mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi jégalu bu baax ndax lépp loo xam ne moom la ñuy def ba waxtu julli jot rekk loola moom julli mooy farata donte li nekk farata la waaye julli day lu far te waxtu timis day waxtu wu xat tey waxtu wu càng te gàtt moo tax xam naa lu gàtt ngir xataay bi waxtu wi amoon nañ yéene teel koo def lool nag waaye xataay waxtu wi moo tax mu deme nii du fi xaj sax waaye dañuy wax ne rekk sëñ Tuubaa léppam yàlla da koo barkeel amul dara am loo xam ne suñ boroom xebat na lenn ci mbiram léppam la yàlla barkeel léppam la yàlla màggal alxuraan bu wéyee xaddis wéy waxi sëriñ bi moo féete kaw lu mën a doon ndax loolu mooy li gën a wér mooy li gën a far bu alxuraan wéyee xaddis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wéy waxi sëriñ bi mooy li gën a màgg lépp kon wax juñ mën a wax rekk ba agsi ci waxi sëriñ bi dañuy xam ne wax joojee bu dul alxuraan du xaddis waxi sëriñ bi moo ko gën a kawe xasida nag war nañoo xam ne moom dafa am lu mu ca waxoon daf caa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko urjuusati yaxtasu arshu rabbi biha wa rabbillahu xilli hibbi yaa ngi may ñaan rek boobu tey sëñ bi daa bëgg a wax jërëjëf sëñ Abdou Khadre di siyaare suñu kilifa gi nga xam ne moo fi bàyyi ko di ñaan suñ borom defal ko tawféex ci barke waajuram Cheikh Mouhamadoul Mourtada ak ñim àndal ñépp li ma doon wax xam naa ne dana xaw a jàng lool waaye yàlla moom moo barkeel sëriñ bi ay mbiram barkeel léppam moo tax lu jóge ci moom jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom daf koy nangu nee na urjuusati yaxtasu arshu rabbi biha wa rabbillahu xilli hibbi yow suñ boroom warlul naa la walla warloo naa ay tagg yoo xam ne ay rajas la yoo xam ne mboolem rajas yépp bu dee xasaitu muqaddamatul amda baatu wa innaka la ala xuluqin asimin la way baat bu nekk mu def ko fukki bunt ak ñaar bunt bu nekk mu def ko fukki way ak ñaar ba xasida gi jeex mu ne ko war lool naa la ci ay tagg yoo xam ne wenn bayit wu ci jóg rek wu tukkee ci sama xalima gi jëm ci sang bi walla mu jëm ci yàlla walla mu jëm ci saxaaba ya wenn bayit woowu day yëngal aras di sàbballoo malaaka yi
te loolu kat yàlla mi sama soppe tey sama xarit seede na ko ne sama xasida yi moo xam sama wesar la walla sama warajas la bayit wum doon rekk dana yëngal arash dana sabballoo malaaka yi te malaaka yi ñoom mësuñoo dañ ci sàbba ndax sàbbal yàlla mooy seenug lekk tasbihuhu huwa taam sellal yàlla seen boroom mooy seenug naan taqdiisuhu huwa saraab kon malaaka yi di sàbbal yàlla moom xasida yi da ko caa fekk da leen caa fekk naka jekk waaye saa bu bayit jógee walla araf jóg yëngu ko arash mooy sàbbal malaaka yi mooy riiru sàbba yi ngir màggaayug wax ji moo tax isa katabtu te arsul baaxi wa sabaxat malaa'iku tibaaqi su ma bindee rekk walla ma jàng sax ma jël sama loxo sama xalima bind aw bayit jëme ci yonent walla yàlla walla ma jàng dara ci alxuraan rekk walla ma jàng dara sax ci sama xasiida yi da ngay dégg arash di yëngu te arash moo ëpp àdduna yëngu nga aras mooy sàbbaluk malaaka yi mooy seenug yéemu ci tagg yi sëñ bi di tagg ndax xel mu mës a génn lu mel noonu ku du sëñ Tuubaa amut waaw ku du sëñ bi xel mu mës a génn lu mel noonu ku du Seexul Xadiim amut moo tax dem na ba wax ne nag ayaatu rabbi kalkali tasurru wa maliki kulliyati yasurru kon ayaatu rabbi mooy alquran ayaatu rabbi aayay sama boroom yii di alquran day kalkali tasurru nee na alxuraan day bégloo sama xol bi moom sëñ Tuubaa alxuraan day bégloo sama xol bi bi mu ko waxee ba noppi dafa wax ne waaye nag man moom yàlla nag ci man li koy bégloo ci man wa maliki kulliyati yasurru ayaatu rabbi tasurru kalkali aayay sama borom yii di alxuraan tasurru day bégloo kalkali sama xol bii man Ahmadou Bamba waaye ginnaaw bi mu bégloo sama xol bi yàlla nee na wa maliki sama borom kulliyati sama lépp man nag Ahmadou sama lépp yasurru day bégloo yàlla moom man xaadimu rasul sama lépp tey jii ak ëllëg jëñu jëm day bégloo yàlla sunu boroom lu ñu laal ci man lu mën a doon rek am nga ca mbégtem yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala kon xasaayid yi day bégloo yàlla bu ñu bégloo yàlla rek malaaka yi sàbbal seen boroom moo tax aras di yëngu aras du lu ay nopp di dégg comme boo gisamoon baas bi mooy sàbbaluk malaaka yi la rek li ma lay wax mooy malaaka yi sàbbal gaay yàlla yi di yéemuwaat ndax kenn ku mës a gis lu rafete nii ak lu taaroo nii lu jëm ci yàlla ak rasulullahi amut waaye kenn du ci mës a gisit màggaay gu ko yàlla màggal fa barabam xam nga xasida yi lu yàlla màggal la ndax suñ borom jox na ko loo xam ne gaa ñu baax ñi ko fi jiitu ñépp kenn nag ku ko yàlla mës a jox amut wa jëhta lii maa laa yasaalu ajaba fii abadin li saalihiina nujuba yàlla jox na ko ay kéemaan yoo xam ne
mboolem gaañu baax ñëpp duñ dañ di yéemu ci loolu dañ ci yéemu waxtu wu nekk ñoom ñëpp ñooy def seen benn xadra comme nii ñu xadraa ci baas bi rek jékki-jékki di yéemu naan waa Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yéemu leen a gaa yàlla yëpp su ko defee buñ ne waa lu tax ñu ne xasidaam gi ñuy wax Mawaahibu Naafi' gis ngeen ko Mawaahibu Naafi' day xasida la goo xamante ni si nii kenn ci gaa yàlla yi ku ma sa tagg yu rafet noonu amut yàlla it may na ko ca loo xam ne kum ci ma sa may ci gaa yàlla yi amut ci genn xasida googu muy Mawaahibu Naafi' waa Ahmadou Bamba jaaxalu leen su ko defee ñu laaj waa lan la waa gis ngeen xasida gi ñuy wax saana ilaahi nga xam ne juróomi woy la xasiidati sama xasida gii tii gii waxut xasida yi de bari nañu naan xasiidati faaxat xasaayidal kiraam nee na sama xasida yi kawe nag waxi gaañu baax ñi déedéet sama juróomi woy yii la wax rek genn xasida gii xasiidati gii saana ilaahi gii faaxat xasaayidal kiraam juróomi woy yi buñ tegoon gaañu baax ñëpp seen lañu indi yëpp sama xasida gii nga xam ne juróomi woy la war na ko màgg na ba nga xam ne nee na gaaña nga xam ne ñoo doon xare ca Badar suhadaa ya di dékku balu fitt ya di dékku xeej ya nga xam ne ñoom yàlla suñ borom màggal na seen daraja ba nga xam ne ku ci daanu ci toolub yàlla sax suñ borom danaan ñii moom jërul ngeen di leen sang jërul ngeen di leen sang jërul ngeen di leen jullee dencee leen noonu ak seen yëre yiñ daanoo ndax man yàlla dama yàkkamte daje ak ñoom Sëñ Tuubaa nee na la seen daraja di màgg ba yàlla di wax ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yursaxuuna nee na la seen daraja di màgg fas yañ waroon di saayit seen fas yi bu sonnee puuritu gémmiñu fas ya yay tuuroo ca seen puuritu gémmiñ ya suñ jëloon puuritu gémmiñu fas yooya teg ko ak waliyu kamaal puuritu fas ya suhadaa ya waroon wat waliyu kamaal ba Seexina Ahmad Tijaani mas nañ ko koo laaj ne ko waa yéen waliwu yi ak saxaaba yi kan moo ëpp puissance kan moo gën a màgg Seexuna Tijaani ne wenn waliw wi gën a màgg li muy dox ci am at dafa mel ni ab saxaaba moom lay naaw ci 30 minutes lu waliw màgg benn saxaaba bi gën a suufe moo ëpp doole waliw yi ndax ginnaaw yónnante yi rek saxaaba yi ñoo topp Sëñ Tuubaa nee na nag sama xasida googu buñ ko tegoo nag waxi gaay yàlla yépp sama saana ilaahi ga wat ko kon lan mooy xasida ki doon jàng léegi wax na ko waj'alhu muxniyan anil murabbi wal tatmi shayra bihi ya rabbi yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga def sama xasida yi muy tarbiya nit ki waaye nag wal tatmi shayra bihi ya rabbi nang ko def nag muy esel muy gaawal yéegam jëm ci yàlla ndax xasida day àggale ci yàlla escalier la booy àggale ca yàlla loolu mooy tuwaasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallah xo abqa kama aqna xam nga nañ mii ne woon àgg ca yàlla mooy di tëju doo génn def li ñuy wax suxdu lekk tuuti naan tuuti jël turu yàlla di ko liggéey di wéet guddi te fanaanee taxaw di jàng alxuraan beru nit ñi Sëñ Tuubaa bi mu dikkee indi na beneen facette boo xam ne dana àggale nit ki ci yàlla ba mu sës rikk te dana jaxasoog nit ñi muy xasaayid ndax day lu màgg kon su ma nee léppam la yàlla màggal lekk wenn arafam wu ci nekk wala wenn bayitam wu ci nekk boo ko posé woon ak waxi gaañu baax ñépp wenn xarafu Sëñ Tuubaa wat ko wax ji nag du murit rek buy wax ak ci moroomi taalibeem waaye ragal yàlla laa ci jiital sama borom subhanahu wa taala loolu laa ci jiital moo tax alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur dëgg moom ci yàlla rek la nekk
ku gëm nekk ab jullit ku weddi it mën ngaa nekk leneen te xam nga ne nee na sahara lil xaq bila yaar ak Louga yooyu lay wax de déedéet yaa ahla bahri dafa àbbu kalimatul bahri abréger ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani sultaani al awliya radiyallahu taala anhu jël kalimatul barr misaali ko Cheikhuna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu ndax munta wax ne yaa Abdul Xaadir Jeylaani yaa Ahmad Tijaani déedéet mu misaali kii géej misaali kii jéeri ne ñëw leen ci géej gi nga xam ne nag mooy géej gi dut fer te mooy géejug tab gi te mooy Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo tax mu ne sahara lil xaq gaaña dëggug yàlla gañ yoroon feeñ na fii ci Ahmadou Bamba te dootu fi jóg waaye sataali nuuru bila itfaa i leerug yàlla gi nag jolli na fii te dootut fay muy Sëñ Tuubaa lii nag mboolem ñu yoroon wirdu Tiijaan gépp seede nañ loolu xam nañ ko mboolem ñu yoroon wirdu Tijaan wala ñu yor wirdu Cheikh Abdul Xaadir Jiili wala ñu yor wirdu Cheikh Abul Hasan Azadali seede nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba mooy mang siinub yàlla mi nga xam ne gaañi mooy seenub deppo ci moom la ñuy fanaan màggaayu xasaayid buñ ko waxtaanee wax ju kawe lay doon ndax waxi sëñ bi du wax ju ndaw nee naa bi may tàmbali dama ne la dana wax li ko yàlla may moom ci ak mayug boppam waaye dana wane màggaayug yonent bi wane màggug yàlla ak wane màggug gaañu baax ñëpp waaye wane it may gu ko yàlla may xasida ak Nuuru Daarayni gis naa ca bayit woo xam ne wajaal fuyuuda kalkali muniira xulooba xisbaka wa asti nuura wajaal defal fuyuuda lii tuuroo ci sama dënd bi lii tuuroo ci sama dënd bi faydu kalkali muniira faydu bi nga xam ne mooy tuuroo ci sama dënd bi na nekk ak leeru ñan xulooba xisbaka wa asti nuura xoluk sa kuréelug yàlla gi nga xam ne yàlla ana inna xisballah humul muflixuun sëñ Pape xam nga luy faydu sëñ Abdou Xaadir xam nga bu ma demoon ci kër gi ñu ne ma duyal ma satal ak ndox wala siwo bi su ma ubbee robinet bi di ko duy di ko root bu feesee te tëjuma robinet bi nu muy def day tuuru sëñ Tuubaa nee na waxuma li ci biir siwo bi mooy sama dënd bi loolu ëpp na gaañi nee na lii tuuroo ci sama dënd bi ci la yàlla leerale xoli gaayu baax yi xulloo ba xisbaka wa asti nuura waxi sëñ Tuubaa la ay murit laay waxal de dama ne waxi sëñ Tuubaa la laa wax du samay wax sëñ bee ko bind demal nga ubbi xasida ak Nuuru Daarayni nga firi ko barki dem ba am na ko ma woo ma ne xat fakka kabla xat bar sa fadla fa dur wala wana fu jaa i xat giñ naa sa dëgg-dëgg fakka dagg na kabla jéng yi xat sa dëgg-dëgg bas sa sax na fadla ngëneel yi wa dur lor wala daw na wana fu njariñ jaa i dikk na te dootu fi jóg bëgg defante tax mu ne ma sëñ Tuubaa waxul boppam yónnent bi lay wax ma ne ko dëgg la yónnent bi moo dagg jéng yi moo nga indi ngëneel yi moo indi lépp waaye der bu ñuul kan moo ko sowee ba àdduna bépp mu mën a siggi am indépendant kan la ay waay ah dama laaj waa sëñ bi tamit lan la wala ma wàcce wala da ngeen a mer der gu ñuul laa wax der gu ñuul njëkk sëñ bi gis nga lii ma yor yàggut dara ku traversé fii diggante bu gàtt wan ginnaaw Louga gii jublu Ndar gii bis bu la tubaab bi gisee bu ne laa maar bu nga kaala nga yor danga naan ko déedéet sama soxna moo ciy boot doomam mbootu la naaj wee tàng ma muur ko sama bopp billaahi wallaahi wa tallaahi barke sëñ Tuubaa barki dee moo njaay lii ma yor kenn ñemewu koo yor barki sëñ Tuubaa muy kurus kenn ñemewut a yor ab téere di nuru la ab sëriñ ñan lañ songu dal seen kaw ay na Samori Touré ay
ayna Cheikh Omar Fouti ceernal ceernaaɓe waliyal waliyaaɓe ayna dammel Samba Yaaya Fall ayna Samba Lawbe Penda ayna Asbirama Babu ayna Jéeri Joor Ndeela ana la sukaaɓe Ngoone Isa di laal ba agsi ci ñëpp laal ki demoon ci géej gi borom jàllaabi bu weex bi mu ne ñokket jóg mu ne bu ngeen njëkkee woon ci man du ngeen laal keneen billaahi wallahi wa tallaahi booba ana ñi fi nekkoon parloo amut yàlla yemalewut lépp a yam du ay wax olof nee na bu lépp yemoon ku ne gedd sëb cër sëñ Tuubaa jaamub yàlla la xam nañ ko bu wér buy jaamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nangu nañ ko bu wér a wér jaamub yàlla la abdullahi la tudd wa xadimi rasul liggéeykatu yónnant bi alayhi salaatu wa salaam la waaye jaamu yàlla yépp ginnaaw yónnant bi sëñ Tuubaa féete kaw ci jaamu yàlla yépp barke ahmadu imaam a ngi may dégg salaatul jam'i dégg ngeen ko xam ngeen ko am na wala amul kañ lañ koy def nawet lañu nekk léeg-léeg ñu dugg ci jàkk ji julli timis imaam jiite ñetti rakkaay timis ñu génn ci buntu jàkk ji xool asamaan si xiin ñu njortu ne fii ak geekat taw mën naa am bu bari taw boobu kat mën naa dem ba nga xam ne fii ak gee mën naa taw ba kenn du ñëwaat ci biir jàkk ji sharia lan la wax nee na bu boobaa na imaam wax bilaal noddalal gee ñu taqale ñaari waxtu yi mooy salaatul jam'i waxtu wa jotut ndax lislaam bëggul lor buñ sëlmalee rek te saasa dañuy noddal gee rek waxtu wi jotut de ñu julli ñeenti rakkaay gee génn tëj jàkk ji dem ñibbi ba suba loolu la sharia wax lan moo tax ñu di ko def ragal nañ xiin sàq ngelaw am wala taw bu bari waaye amuñu ci yaqin dañ koo njort rek dañ ne mën naa am leeru leen sax waa ki lislaam jëralu taw te kim jaral sànni ab deram ci kaw géej gi mu jaral ko lab buñ ne laa moo mën ci gaa yàlla yi doo ko gëm lab ak taw te lan moo gën a dansé sëñ Masamba lab xanaa bakkan da cay des te waa jàkka ji ngant yiñ am nii ba lëkkale ñaari waxtu yi sëñ Tuubaa am na ngant lu ko raw parce que benn iqaamatul jabriya la muy résidence surveillée sharia teggil na ko sax julli waxtu yi topp ko ndax prisonnier la ñaareel bi it musaafir la ci ab tukki la nekk waaye sëñ Tuubaa taxul mu jëfandikoo sax ngant yi ko sharia teggil ngir bëgg diineem waxtu yépp waxtu kaw waxtu la ko jox moo tax mu ne ku ngeen fi mës a gis ci gaa yu baax yi mu jiitu ma maa ngi leen koy misaalee ci président de la république ak président intérim jàngkati nasaraan ñi xam ngeen li may wax ki jiite réew mi sëñ Paap tey bu demoon ba am ngànt ñu ne mën a tut a àggal dañuy woo ko remplacer premier ministre wala président assemblée rek bu boobaa lu ñuy wax président intérim moom it du joxe benn décret day toog rek garder banc bi waaye kenn du ko wax président de la république buñ demee ba ci ay élection nag mu organiser élection yi bu ko carte falee mu toog fa bu ko carte falut ka carte ya mu wàcc ka carte ya fal toog fa sëñ Tuubaa nee na gaa ñi ma fi jiitu ñépp dañoo ñëwoon di garder banc bi intérim lañ man maay république bi maa mujj ñëw te banc bi kenn du fi toogaat ba addunay tukki sëriñum Cheikh Ibra Fall Babil Mouridina gaa yàlla yi lii may wax xam nañ ko bu baax te nangu nañ ko dalla alaya al ulama wal awliya man laa yazaalu quwati wa xawliya yàlla joxañ gaa ñu baax ñi boroom xam-xam yi ak wàllu yëpp ne leen dem leen wuy ji Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo indi sëñ Massamba Diop Samb moo indi Cheikh Ibra Fall moo indi sëñ Mat Lamin Gueye Firdawsi sëñ Daaru Asan Njaay Cheikh Ahmadou Numbe Mbàkke borom Daarul Mooti ñépp looloo leen indi yéen a jàngat ci nga xam ne boo xooloon tey wax ji xam nga waxtaan wi fi ma ubbee ak fi mu demee da di dagg-daggee yi moo xaw a soppi sama jumla
waaye boo xoolee rek baatub alxuraan nga xam ne alxuraan boo ko bindoon tey juróom-ñaari araf la alif laam xaaf ra tikkantu alif nunara nga xam ne alxuraan nuun moo ci mujj nuun ji rek bi mu koy way dane naajaaniyal munsilu bil quraani xata gadawtu mawrida samaani yàlla di yàlla naag man ci alxuraan ba mujj ma def may fooraasu ku mar ci yàlla rek ci man ngay naanee man Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na alxuraan jii ngeen di jàng nga xam ne mooy ngeen gi lu ñuy jàng yonent bi alayhi salaatu wasalaam newoon nañu a'tu a'yunakum haadaha min al ibadati xiila ya rasulallah wa ma haasaha min al ibadati qaala nasaru fi l mushafi wa tafakkaru inda ajaibi nee na yéen jox leen seen bët yi xaqam ci jaamu gi ñu ne ko yow ki yàlla yónni suñuy bët lan mooy xaqam ci jaamu gi mu ne dee leen ubbi alquran di ko xool li ci suñ borom def ci ay ngëneel moo tax Abu Musa al Asari daana wax ne sib naa xëy ba jant bi so te ubbiwu ma alquran xool ko donte jànguma ko sax dama koy ubbi xool ko Sëñ Tuubaa nee na alquran jooju yàlla wàcce ci yónnant bi qur'aanu rabbi qad hada li janna wa innahu li an ana i junna alquran àjjana la maa ko dëkke alquran moo dox pakk bu dox sama digg ak bépp coono man Ahmadou Bamba nañ ko kennal lii may wax nag mboolem ku yoroon wirdu Tijaan wirdu Xaadar wirdu Abul Hasan Azadali nangu nga ne Cheikh Ahmadou Bamba mboolem awliya u yëpp ak gaañu baax ñëpp jël nañ la ñu yor yëpp fasanteeg moom kóllëre jaayante ak moom kan moo fi indi wirdu Tijaan Sénégal Cheikh Omar Fouti la ñuy wax déedéet Cheikh Omar Fouti ki fi indi wirdu Tijaan ki ko fi dugal xam nga kan la Malaamin Mati ak Njoogu Mati ñoom soxna Mati Buso mooy seen jur mooy seen yaay soxna Mati Buso ak soxna Jaara Buso ak Xujja Jum Buso maam astawaalooy seen yaay Malaamin Mati Njoogu Mati amul bàmmeel moo fi dugal wirdu Tijaan moo dajeeg Cheikh Omar Fouti Taal ci Makkatal Mukarrama ñuy aj Makka mu ne ko yow Njoogu Mati yaa may njëkk Sénégal boo demee siyaaxa bi may def pareegut na nga lal mbalaanu wasifa waaye foo jaar maa ngi ñëw yeesalaatal leen wird wi Njoogu Mati amul bàmmeel kenn denc ko moo xare doomi Sëñ Baara Xujja Ñang la mook Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang ñoo bokk benn baay kookoo fi dugal wird wi Cheikh Omar Fouti awliya bu mag la ñaanoon na suñ borom ne ko tubaab yi buñ gis sama bàmmeel bu tubaab yi gis sama koor mukk ñeenti téeméeri xare la xare foo tudde aw turam wilaayaam àgg na ca jaar na ca barab booba traversé bi Njoogu Mati ñëwee lal mbalaanu wasifa xare bi mu koy tàmbali booba sëñ baa ngi Mbàkke Kajoor wooteegul sax yoonu murit Cheikh Omar Fouti moo dikk Sénégal boobu sëñ ba gëneegul àddina Cheikh Sidi Hadj Malick si gëneegul àddina moo ñëw wane feeñuk sëñ bi ci Mbàkke Bawal nekk yàlla jox àdduna ak alaaxira ci diggante Mbàkke gi ak Musoobe lay gënee àddina duma jaayante ak moom waaye bu dikkee sangub jamono yëpp moom mooy nekk seenum sang jël kaamil alxuraan jox ko sëñ Mbàkke Moor Anta Sali ne ko bu gënee àddina ba mata dal jàng nañ ko ci dalal ndax moom laa jaayantee ak moom dem gaaya ci Alpha Mayoro Wele yeesalal ko nijaayu Cheikh Sidi Hadji Malick si ne ko am na koo xamante ni si ni bu dikkee yaay doon nijaayam wérdu wi dana ko àggale fépp ba mel ni sax moom moo ko dond ci Seexuna Ahmada Tijaani la ilaha illallah waaye gaay yàlla yi di dikk di ñëw ñoom ñëpp di wane seen màgg ba ci Cheikh Ahmadou Bamba jàllaabe bu weex bi nga xam ne mooy sowetaasu waa adduna mooy sowetaasu waa alaxira moo libéré der bu ñuul moo dagg jéngi jaam ñi moo tax l'islam der bu ñuul siggi ci adduna bépp kër Sëñ Tuubaa New York Washington Colorado Cincinnati Baltimore Versailles Las Vegas fépp ngay dégg partout dans le monde kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul njëkk muy ñëw laa la wax ab pantare sax mënoo koo am Louga gi jàng ak bay ak jàngale rek a fi nekkoon kese moo fi nekkoon Sëñ Tuubaa dikk xotti ngir mu rëy ngir àggale ñépp ci seen borom àgg bu gaaw a gaaw moo tax bi tubaab yi dalee ci moom bu leen jàpp ne tubaab yi ñoo attaqué sëñ bi bu ma waree wàcce it nga tàllal ma sama loxo waaw kay
bi tubaab yi dalee ci moom dafa wax ne man du nasaraan si rekk ñoo dal sama kaw, man ñett ñoo ma laa amaloon problème, ñett ñoo dal ci kaw Sëñ Tuubaa. sëriñ si iñaane nañ ko ndax taalibe yaa ngi xàcc di dem ci moom, kon arrangé wu leen. ceddo yi arrangé wu leen, dag yaa ngi bàyyi ko ci ceddo yi di dem ci sëñ bi. tubaab yi ñoom fay toolub lislaam lañ bëgg, moo tax bayit wi ñett ñooñu la wax, dane najjaytanii min makri ahlil makri falaka minniya dawaamu sukkuri. najjaytanii muccal nga ma min makri ci pexe yi ahlil makri ak ñooñ pexe yi, kon nag falaka war na ma minniya tukkee ci ñeel na la minniya tukkee ci man dawaamu sukkuri, cant gu sax yow yàlla suñu borom subhanahu wa taala. 1895 mu toog ci dëkk bii nga xam ne moom la Sëñ Abdou Joxaane doon jàng léegi, mu wax ci lu nekk wajal xarimana ariman amina wakun bi xifsi kafilan damina. 1895 kenn yënguwul, mu nekk ci dëkk bi gënal yàlla ginnaaw makkatal mukarram ak madinatul munawwara, Tuubaa yi fi gënal yàlla. toog di waxtaanu ko njabootam. Sëñ Tuubaa wax ne maa toog, Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke toog, sëñ Daam Abdourahmane Lo toog, sëñ Daaru Xasan Njaay toog, Cheikh Amadou Fadiama toog, nee na yàlla di dox ak tànkam ñëw ci man. Sëñ Tuubaa ko wax, nee na ñëw ne ma jabbu loxo, wax ju rëy a ngoog de, yàlla ne ma jabbu loxo, wax ju rëy la. suñ boroom ne ma jabbu loxo, jërëjëf. ma ne ko jabbu loxo, mu ne ma Ahmadu, ma ne ko labbayka, mu ne ma jógal dem ci géej gi. boo demul ci géej gi day xeetu rasulullahi sa jamono lu fi faatu dem sawara. seenu mucc nag ndax wolof daf doon nasaraanu, moo tax sa jamono wolof nasaraanu. boo demul ci géej gi nag duñu mucc, duggal ci géej gi, sëñ bee ko bind. subhaana man liya tajalli fii safar zannata jaysasin wa xibtu saa safar. subhaana man liya tudd naa sellug yàlla mi nga xam ne tajalli moo ma feeñu fii safar ci weeru safar. kañ la la feeñu mu ne sannata jaysasin ci ati ama jaysasin. lan la feeñoo lu mu la doon wax mu ne waxibtu saa safar, sama waxtaan waak yàlla moo jur sama tukki bi. baatub safar li muy tekki ab tukki bëccëg, moo tax mu ne waxibtu saa safar. weer wi it ci luxa safar lay tekki, ci wolof diggu gàmmu. moo tax ñaari safar la, weer wi safar la, waaye kayfiya bi muy jëf ji it li muy tekki ndax bëccëg la génn muy subateel, kon tukki bëccëg safar lay tudd. xarajtu yawma sabti zamina ashar li xidmatil muxtaari fi sëhri safar, ci weer wu safar, waaye li ma defit safar la. Sëñ Tuubaa dimbali xeetu Seydina Muhammad wépp. génn Tuubaa 1895 ama jëy sa sin, tegaatul tànkam dem Mbàkke Baari Jolof, weeru koor, kori, digg, tabaski, tamxarit, diggu gàmmu, ruuxalay tàmbali. juróom benn weer rek la am Mbàkke Baari Jolof. yónni rakkam ji fii sëriwut Ndar ci Merlin. yor naa 20 leetar man ak benn, ku ñëw ma woon la yépp, yoo xam ne nasaraan si ñoo ko bind sëñ bi di dal ci kawam. te nee nañ ëpp na ko, man li ma yor laa wax, li nga xam ne yor naa ko man, li tege ci sama loxo 20 ak benn bu ma sa àgg ci Sëñ Tuubaa it amut. leetar bu Merlin envoyé am na ñu tudde ay doomi soxna ñooy dogale leetar yi tontu Merlin. yow Merlin man Ahmadou Bamba maa ngi ànd ak Samba Lawbe Njaay buur ba Jolof, ñoo ngi waaj a ñëw dal sa kaw, jël tamponné Samba Lawbe costé ko ca envoyé waat. Merlin nag wax ji di gën a dëgër, xolam di gën a naqari. leetar bu mujj bi mujj envoyé nag dane yow Ahmadou Bamba, sama leetar bu egsee ci man ci yow, boo jëgut wuy si ma danaa def doom Mbàkke Baari Jolof. booba nag moom gaaña dañ koo bàyyi mu jàll, benn leetar boobu moo jàll ci sëñ bi. booba la tontu jox borom daaru ngoonu ajjuma ba set di gaawoo, borom daaru gonte Mbàkke Baari Jolof ngoonu ajjuma jawali Ndar. nee na ko nag boo demee der bu weex dafa xeeb der bu ñuul,
du la nangoo nuyu du la nangoo laal waaye leetar bi sa loxo ak loxoom. moo tax Merlin bi mu wàccee dane Duudu Sekk bun Muxtaar na jël leetar bi teg ko ci palaat bi borom daaru dane ko ki ma yónni woon muy sangub ñëpp nee na ma sa loxo ak sama loxo boo nanguwut ma nguurug yàlla nag na nga xam ne day jeex te man day du ma jaamu kuddul yàlla du ma liggéeyal kuddul yónnent bi alayhi salaatu wasalaam képp ku la wax ne nag dama dajale armée ba di ma nuróoleeg Cheikh Omar Foutiyou wala Maba Jaxu Ba ñoom day dañ doon jihaad di xeex ci yàlla te man it damay jihaad di xeex ci yàlla waaye ci ragal yàlla ak liggéeyal yónnent bi alayhi salaatu wasalaam ci lay jihaad daan ne nag wasalaamu ala man ittabi al huda ku yàlla na mu ci yow ak njub yàlla na la gindi wasalaamu aleykum. Merlin bi Duudu Sekk bun Muxtaar waxee loolu dane ko dafa mel ni kii ku nooy la kon ni mu daan tontoo nag borom daaru xamal ne ko amul benn leetar bu ma sa egsi ci moom bam di ko tontu. Merlin nag xamal ko ne ko c'est trop tard damaa joxe woon ordre soldats yi ñu ngi ko doon jëli dama ne leen fu leen guddi dabee na ngeen fanaan Louga ba bët set dem fekk ko Mbàkke Bari jëli ko. daan ne yow borom daaru li nga wax na gëm naa ko daal di koy boole kenn ci ay dagam ne ko gunge ko ba woon ko yoon wi comme guddi na kooka bi mu génnee rek dane ko ñemewu ma àll bi boo jaaree foofu da nga dem Mbàkke Bari Jolof. borom daaru nee na ma topp ci guddi gi asamaan saa ngi dal ay ndox di wis ma rëpptal sama fas tegtaloo biddiw bi ñuy wax najmul huda fajar teel fekk sëñ bi julli ñaar rakkay suba yi ba taxaw ci buntu jàkka ji boot loxo yi di bagg ci buntu jàkka ji taw baa ngi wàcc mi ngi sol jàllaabe yoo xam ne soxna Fat Ja nee na ñetti jàllaabe la sëñ Tuubaa tegale benn bi dafa gàtt benn bi maa ngi gis cati jàllaabe yi ci suuf kaala gi gudd lool mu naan ndax borom daaru egsee gut ko xam ci Ceerno Faati dara nee na nes tuuti borom daaru ne cëpp ne ko Mbàkke dem naa ba ñëw mu ne ko nettalil ma nu mu demee mu ne ko moom day xam na ne li nga wax yépp dëgg la waaye yebal na ab armée ñi ngi lay jël si xam naa dañoo egseegul rek mu ne ko hakaza Ceerno yàlla day ginnaaw ngay ñëw yebal na fi ndawam nee na ma duggaat ci kër gi araam na ni faat waxtu te Ceerno day musuma faat waxtu mu ne ko déedéet mu ne ko demal ca wudd ba ngeen takkal ma fas wa indil ma bagaas wa fas wu ñuy wax xawnullaahi la sëñ bi war keroog ñu génne fas wa sëñ Modou Moustapha Mbacke ngi taxaw Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacke mi ngi taxaw borom daaroo ngi taxaw Cheikh Ahmadou Ndoumbé ngi taxaw mboolem maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan mi ngi taxaw sëñ bi ñàll gu ca kaw fas wa ne bisimillahi teg ñaari tànk yi ca digal ba daal di woo Cheikh Moustapha Mbacke ak Cheikh Mouhamadoul Fadal ñaan daal di leen di tifli ne Ceerno ginnaaw dénkaan gi ma dénk yàlla ak yónnant bi njaboot gaa ngi nii Ceerno ba ma lay tànn keroog ba sëñ Mor Anta Sali wàccee liggéey bis bii a taxoon Ceerno góor nga su ma la wanee ginnaaw tubaab yii ci sa kaw lañ jëm si waaye lu natt bi métti métti Ceerno bul ragal bul yokkat bul tiit foo mën a jaamoo yàlla yaag njaboot gi na nga fa dem alam takuna ardullahi waasi'atun fa tuhaajiru fiiha suuf sépp yàllaa ko moom daal ne war ca fas wa dox tuuti daal di kobasaat maam Ceerno ñëw mu ne ko Ceerno suñ borom dégg nga li mu wax nee na ma Ahmadu loo laaj tey ma jox la ko waaye nee naa ko yàlla lépp luy njariñ te nekk ci yow bis ni ki tey ba ila ajalil musamman teg ko ci sama loxo bi suñ borom jox na ma jariñal jaam ñëpp ba àddunay tukki njariñal jaam ci sama loxo nekk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi jégalu bu baax